Issa Sall day waaw léegi mu leer ubbil tribune yéene kay nañu waa PUR bu Serigne Moustapha Sy day njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty ñoom daal ña ngay sàkku nag poste député bi la bu Issa Sall nañ leen ko delloo waaw ginnaaw nag bu professeur Issa Sall moomee daal di créé parti ba nuppi neexul ba neexul day waaye nag mënatul nekk kon député PUR te xibaar yi nga xam ne nag maanaam tribune daal dina koy am dee bu dee dëgg la waaw na ko joxe dama ne la professeur Issa Sall mi la nee nañu président Macky Sall da koo daal di nommé ab ministre conseiller way Samba ñu dénk ko nag wàllum technologie information communication les ko yéene kaay ne moom professeur Issa Sall moomee waaw gannaaw nag ba mu nekkee ci ay tànk ñu daaneel ko kon ci assemblée nationale googe la ñu ko fal ministre conseiller à la présidente de la république way Samba yaa jum wala maa jum loolu am sur quotidien ne gis nga assemblée nationale googe waaw professeur Issa Sall day daal dinay génn daanaka kay dama ne la Déthié Fall day mi ngi ci guddi gu bët setagul direct news ne Sénégal day woote bi nga xam ne Déthié Fall daal dina koy woote daal dinañ koy wuy si dëgg la parce que nag ñi nga xam ne ñooy woy politique yi société civile kilifa diine sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fépp ba ci waa bitim réew googe daal dinañuy wuy si Déthié Fall laa la wax waaw Déthié Fall moomee nee na diggee bor la ñàkk koo fay tooñ la engagement yi nga xam ne moom laa jëloon seen kanam yëpp loolu laa bëgg a def loolay dëgg Déthié Fall ne fukki at ak juróom-benn ngi ni la maa ànd ak Sow astafurlah maa ànd ak Idrissa Seck mi la te fukki at ak juróom-benn nag du fukki weer ak juróom-benn de te du fukki fan ak juróom-benn te du fukki waxtu ak juróom-benn loolu dunduk lumb la c'est toute une vie Déthié Fall ci direct news ne léegi nag farata la ñi nga xam ne maanaam ñoom la ñu dénk ni la suñu gouvernement yi ñu ne ñongooral ca kaw tënk nit ñi yeewu leen waxtu yu kon dafa jot ngir ñu daal di yeewi doomu aadama yi laa la wax Déthié Fall ay waxtu samay kàddu de loolay dëgg Seydou Gueye ci la quotidien yéene kaay waaw nee na mënoo taalu daay lakk bu réew ba nuppi naan da nga koy jéem a fay woote sapeur pompier Alioune Tine ci tribune yéene kaay nee na man day dama tiit sama réew mi la tiital naa ko lool parce que walaa kaana gi nga xam ne nag moom la état bi lee nekke taxawaayam wii waaw doomu jàngoro yi nga xam ne kon ñoo dugg nag suñu démocratie bi lee doy na waar Alioune Tine ne bii daal mooy bu njëkk ñu fekkee ab manifestation boo xam ni la ca laqatu daal ci lu ragal lu bari na lool torop sax Alioune Tine ne bu njëkk ba mooy mbooloo mi nga xam ne nag moo làqu kon ci manifestation yi lée booy benn ñaar fitna gi nga xam ne tam maanaam moo làqatu nag ci manifestation yi fi amoon ni lée doy na waar Alioune Tine ne gis nañ fi ay chars de combat gis ci ay takk-der yoo xam ne kon dañoo ànd ak ay milice mar di tali la ilaha illallah dëgg la te gis nga yooyee ca diwaanu Mali ak ay Burkina Faso lañ ko doon gis loolee nag moo ñëw kon ci suñu réew mi lée mbir mi ragal lu na de looloo tax ba Mame Boye Diao ci tribune yéene kaay waaw nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg a féewale doomu aadama yi laa la wax tas Sénégal gii ñooñee dañ leen a war a xeex te lu mu laaj nag ñu def ko tax directeur général lu impôt domaine kay Mame Boye Diao day ne maa ngi sàkku ay ñaan ci jullit yi lée ba ci église bi lée ci ñi nga xam ni kon dañoo jël ay mbirum waaso ay mbirum xeet kii tukulóor laak séeréer laak joolaa laak olof laak Mame Boye Diao ne loolee nag dañ cee war a jug def say ñaan laas waaye yow xoolal ma jàmmarlooyee amoon ca université gëlé diggante waa Ndefleng ak waa Kekendo waaw kuréel gi njaboote cadre yi nekk ca kuddu day nee nañ yenn ci ay journaliste defuñ seenu liggéey laa la wax déet waay kay parce que gis nga coow loolee ndeke ci sàcc scooter la jóge bu ñu sukkandikoo ci waa Kekendo waa Ndefleng ne déedéet du sàcc de mbirum abal la kii da koo aaloon scooter lii moo indi coow li de cadre université yi ne waaye nag journaliste yu bëree bëri ak ay observateur yu bëree bëri day xeex boobee dañ caa daanu bëgg a indi nag ay mbirum nii mbirum joolaa ak séeréer loolee amul laas Alioune Tine day ak Mame Matar Gueye waaw la leen tere nelaw fi mu nekk ni lée mooy njuuma yi nga xam ne ñoo taxaw ngir daal réew mi wala boog féewale doomu aadama yi laa la wax Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures ne luy njiik Macky Sall lay njàkk moo la ci laa la wax échoué Macky la laas ko may ma yeggali est-ce que xam nga ne nguuru Macky Sall gi lée bàyyiwul ba léegi nii ñi ànd ak Ousmane Sonko de nguur gi bàyyiwuñu leen de box sobli ne dëgg la parce que chef de protocole Ousmane Sonko day tey lañ ko convoqué ci dikk way Samba dama ne la Jibi Gueye Ndiaye daa war a dem nag wuyu ji ci manifestation yi nga xam ne doon nañ ko amal day juróom-ñetti fan ci weeru février ca buntu kër Ousmane Sonko waaw yéene kaa gi ne waaye ñi bokk ci Pastef googe ak Ousmane Sonko waaw jàpp nañ ne nguuru Macky Sall gi deful dara lu dul xuppaate day tiitalaate wàllum intimidation la te na nguuru Macky Sall gi day diggee ak waat yi nga xam ne kon moom la defoon ci kanamu xalif général murid yi day Macky ak waa këram a ngi koy trahir de 24 heures yéene kaa ne xam nga Sénégal lan lañ fa war a jëlee ay mbirum élection yoo xam ne kon ci daf yëngal lambatoog bi di ko laaj lañ koy teg de ay mbirum calcul politique ak yu tar ay mbirum wëyu dugal ko ci élection mais yooyu ñoo fi war a jugee critique yéene kaa ne en tout cas plénière ba ajuma day ngir aj élection locale ya waaw Antoine Félix Diome bi la mission commando moo nar a dem défendre projet ba ca assemblée nationale de danaa tar ca moom de ndaxte xam naa ne opposition bi ak non aligné ña nga toog di ko xaar ca assemblée enquête yéene kaa ne boole ay élection de waxtaan ba juboo mënu ca am déedéet loolee bu dee gars yi ñu ngi koy xalaat tamit day muy dox di dem am nañu taxaw ne du ca dal parce que dee ca fay mi la non aligné nee na gis nga boole ay élection locale ak député loolee danger la mar di tali waaw parce que yow organiser élection locale yi rek dafa compliqué ak liste yu bëri yi la Cheikh Sarr mi bokk Benno Bokk Yaakaar nee na ñu ne amuñ ci scénario amuñ ci tamit genn taxawaay ay mbirum couplé ay élection yooyu
Barthélémy Dias waaw candidat la de taxawaayu candidat la de ci ville bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop maa la ko wax maire de Dakar en tout cas moo xaaf de ñi ngi doxantu rek Ndakaaru les écoles yéene kaay ne waa forum civil de bañ demee ca ngaata gëgale forte sa fort lu tolloo fukk ak juróom ci ay teenu gaz te dëkk boobee askan wa amuñ ca dara ba dara booloo jeex laa la wax Birahim Seck forum civil day waaw nee na gis nga teenu gaz wala pétrole bi nga xam ne moo doon tàkk day digganteem ak askan wa ñaari téeméeri mètre dong la way samba waaye du ndox du wutum liggéey xëy poste de santé na leen rey ngaaja ga daal amul dara Birahim Seck forum civil ne lii nag la kenn xamul lii lan la te kenn mënu koo nangu laa la wax box boobu ne Babacar Diagne ngay njiital Sénégal waaw daal di ne génnee nag ak fatwa ngir waaraatekat yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci télé ni la mbirum tarixa yi la de loolu tam beneen débat la mbirum tarixa yi bi yoon day dakk de li war a dakk kay mooy suñu équipe nationale beeg layaamal gii mu nekkee dem naa ca football ba tribune yéene kaay ne en tout cas équipe nationale bi la bëri na ay déchets yoo xam ne war nañ koo defaraat waaw mais xoolal match bi démb box bi ne en tout cas Cheikhou Kouyaté day musiba bi naroon na dal démb gaynday day Cheikhou Kouyaté moo ñu ci génnee de waaye njóogu may Aliou Cissé ne dëgg la résultat bii moom Sénégal mënu cee kontaan Sadio Mané ne en tout cas am na yoo xam ne war nañ koo régler de tey de suul gaz du ko teree xeeñ ak ay troisième mandat yooyu moom du fi am tey kay dañ naan loo football te doo dugal boole woo ca fulaak fayda di layam layamal rek jarul dem coupe d'Afrique de boo paree ma ne la alaaji tëjal